lakam may len makom mom lamin may len makom mom lano bagala ginyao may len makom mom lakam may len makom mom lamin may len makom mom lano bagala ginyao may len makom mom lano kame ngam Kira coba, sudah mau kayak kami wo. Ah, waktu dekat sabar be. Ya ulah. Main ni wa. Sabar. Si nonak. Sandal. Ya jam. Main jam. Ni rena tu kan? Bisa. Melu malu kan kira. Bayar yang kita bayar kan? Amal lo mohon. No. Pati nak pergi. Pati pergi jahe. Kalau. Pati ada lah interest wo. No interest wo. Interest wo lah. Malah nyor. Ah. Wow. Me finga ma explique wonde fan mo sen ko. Sama pe nyam kan ni dama anke de ben. Eh, fak. Singkat. Wow. Sampa beratang. Man mang pe nyam. Singkat fak tan de gre. Tipi ma jam ni. Mo ko tourne sen per radio. Ko ma jël ko quoi. Heure bu may wax ak mom rek mo may jema jandi. Boy bi. No, dina tourne leg leg wax ak mom. Woy program bi mu meulon la wax legui legui mom la demone saay daf ma joxone avance quoi woy mais xam rek xam jaaru jigen yi mom dañu bëgg lu yomb comme ko téléphone bi moy lool mané xama dem bokk ak mom mais suno nak li nga yaangi cool ya nice mais li nga def ni baxna de baax merci mais nice cool isso bani hana mais legui nak yow legui ci lan dima la waxone ah
Boy, yo la kan yo boy damay tok wax ak yow damay tok meuna wax ak yow boy yo la kan man la si yo la si eh boy damay tok selu bona nga nan ma si nak la nit di tuddé si ju han eh boy xol ma jëlo sa regard bi namako jax ak xam nga ki ngay waxal boy man la bay xal 1967 99 keur bay xal yo ngini mana mais ki mo sa père eh boy may papam de boy no tudu lima la wax doy la boy no tudu sitiu la tudu sitiu wa yow xana yow sa papa bagn la don bagn la don tudu ah imam bi mom xana mom ay nopam baxul eh nopil nga na ma ay papa damay toccelu bon yow ma ngi ñew ci yow legi boy yow lan lay liggey boy eh dama bëgg nga xam yow lay liggey man tekk ko sabar la tekk ko sabar wa man am bërem tam bitam tekk ko sabar nga la mo wara setan non lu waral samay tan waw per lol ma ngom la eh boy sama keur nga ñew ah ki sama dom la mako juddu mako jur sama geñok yi sama geñok yi la ko juré ma tak ndayam and ko fi beccu bu nar kapo tegal ko tegal yi metti tegal yo xamanteni ni ben gur mus ko tegal mais lu sax li ngay tok nga eh boy deglu rek ma ñaan ci yalla tak ko mom mi te bëgg na am gor gu bax diko tak yobbu ko deug man duma gor gu bax sama bo yow kula gis xamni do yow do nit ku bax naga la nit di tuddé sitiu han bo do sitiu man ak ngo bo do sitiu man ak ngo han bo do sitiu man ak ngo ay boy damay tok ci lu wona xam nga la la bëgg bo jugal debu tak may dakh ay boy debu mais boy ti pa disposé boy ti pa disposé tak boy yow xam nga duma may sama dom te kat sabar bi yu xol la ko te kat sabar eh boy dama lay yuxo ha te kat sabar ngere lo bañ ci te kat sabar ado yuxo fi la la xana lo te kat sabar mais fer lo def dool ma dool ma xana lo te kat sabar boy gëna kër gëna kër mais am nga sa gënal kër boy eh boy gëna kër gi yuxo la ko te kat sabar la yuxo la do def eh boy diga gënde gëna kër mais am la wax boy diga gën kër gi de gëna kër gëna kër gi te kat sabar bi yuxo la ko te kat sabar bu man mu xat wa bo fi duga de ma ñap sax yaw munas nga munas yow lay waxal de munas man sa bay la man lene ci yow xamna ko ndax mako def ci yow kon waro ma yeb may genn di dem jakk de ngay yiri ay goor kon legui damay genn ngay yiri di fat ay way munas mba biro di mo neub munas ma wono lor man dal ma ciomi yu papa lan la yu papa ni rek yow mën nga ne dama am ben xarit ku ñew nga dak papa buñu waxe yow indo to ang goor ak jigen nga dak yow dal ni lay lay bay ngay def ak sa garaw bobu ngay mel lu xari yey ni eh sama xane bu bon ah gis nga yow papa man ma seuy bu tay seuy mu ele fi la nan dejj li paanu mbari ku ñew ma encaisse ma xam dig ci man dara diga seuy ni nak diga seuy de lu metti ngay bañ way di ko ñam mu na diga seuy de li ngay ñep li ngay bañ way di ko ñam way way gone gema mer lo way fi la tok xassa nday mu ñew ma lijeenté ak mom li ngay bañ way di ko ñam metti metti bi ngay bañ way di ko ñam di nga sey sey mom di ko def bu sey bañ xamna ko lu metti li ngay bañ li way di ko ñam ne li di ko ñam lu metti li ngay bañ way di ko ñam bu soba yalla sey mom di ko def panu mali panu mali do ko fi toge di nga sey di li metti li mom di ko ñam comme que tena ci ñam ci santay rek len ma ko mom la min may len ma ko mom la no bagel la ñi ñaw may len ma ko mom la xam may len
mako mom la min may len mako mom la no bagay